Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. إذا خرج الإمام أنصت غفر له بينه وبين الجمعة الأخرى ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala sant ga yelloog jëmmam ju màgg ju tedd ja moom mi waxoon ci alquran ne yéen jullit ñi gëm ñëpp bisub ajjuma bu ñu wootee na ngeen dem bàyyi seen yitte yëpp fëx dem ca fàttaliku yàlla googee te mooy julli googee ngeen taxawe ju ko te bàyyi njaay mi bàyyi liggéey yi bàyyi yëngatu yi bàyyi lépp lu leen mën a soxlaal ba doo leen ko def boo leen taxawee taxawaay boobu loolu mooy li gën ci yéen bu dee xam ngeen di seere ne amul benn buur bu yooyo jaamu bu dul moom di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab jaamama di ndawam di tànneefam di soppeem ñuy ñaan sunu borom mu dolli xéwal ak mucc ci moom ak i njabootam ak i saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bi bokk yi ajjuma ju jot ñuy daje ci waxtu wii ci jumaa yi te li ñuy tax daje du dara lu may jenn yitte joo xam ne mooy tax ñu bàyyi suñu yitte yépp muy jullit ajjuma kon dana jaadu dana yell ñu di ko fàttalante ci suñ biir léeg-léeg ba tax ñuy xam niñ ci war a taxawe xam itam solo si mu am xamit nan la ñuy def ba mu gën a rafet gën a baax jullit ajjuma nag bokk yi farata la joo xam ne bu bis bi yegsee waxtu wi yegsi sart yi daje ci jullit bi te sart yi la ci ëpp solo mooy nit ki ànd ak sagoom doon muskallaf am ak wéram gu ko may doon góor fi mu nekk itam mu nekk barab boo xam ne am na fa ay fan yu limu wala ku fa yéenee nekk la ay fan yu limu yooyu yëpp bu dajee ci nit ki bis bi jot waxtu wi jot amul jeneen jëf ju mën a def ba mu wuutu ci moom ajjuma jooju borom xam-xam yi dañuy wax ne bisu ajjuma bu waxtu wi jotee boo julli woon tisbaar sax tisbaar ji du baax ndax waxtu ajjuma rek moo ciy baax ni nga xamee ne waxtu takkusaan bu jotee julli goo fa julli gudu takkusaan julli ga du baax takkusaan rek kay baax ni ki noonu itam ajjuma ci waxtoom bi bu jotee ajjuma rek kay baax moo tax kon lu mat a bàyyi xel la lu mat a yittewoo la lu mat di soññee itam la bu baax a baax te xam ne it ku sart yi daje ci moom du am benn sañ-sañ ci wuute ko du am benn sañ-sañ ci wuute julli ji àjjuma du am benn sañ-sañ itam ci sàggane ko wala di ko gannaawal ngant rek mooy lii may nit ki mën ko bañ a teewe te ay daani yàlla du ko ca fekk te it bu jullee tisbaar ca këram wala faneen tisbaar ja doo ko mën a wér ngant yi nag ci ñun niñ koy faral di xalaate daa mel ne wutal nañ suñ bopp ngant yu bari ñu baree bari ci ñun léeg-léeg ab liggéey dana dox suñ digg ak duñ julli jàjjuma ñu bari ci ñun léeg-léeg am aw xew mën naa dox suñ digg ak duñ bàyyi xel ne sax tey la ajjuma wala wares naa julli jàjjuma wala boog damay jàpp ne xaj na ñi ci des waaye man mi borom xew yi moom xalaatu mu fee bàyyi sama xew yi naan damay dem di julli jàjjuma te moo ne mbokk yi xew du ngant ci julli ajjuma wenn xew wu doon ngant julli ajjuma amut am na ci ñun ñoo xam ne itam yeneen yi yitte rek yu baree bari bu ñu gaaree jàpp nañ ne booba ajjuma moom bokkatuñ ci tey te mbokk yi nganti ajjuma boo ko doon tënk man ngaa wax ne wéradi mooy la ci ëpp solo wéradi gu la mayul nga mën a dem julli ji la ca des xanaa mooy bu doon taw bu bari boo xam ne xaj na ragal nga lor fekk la ca desaat mooy nga am ku wéradi koo xam ne yow yaa koy taxawu yooyu mooy mbokk yi taxa am sañ-sañu wuute ajjuma ba ca dollantiku te mooy bu ñeenteel ba mooy
ñàkk sécurité am ak wóoradi xaj na wóolu woone boo julli jee ajjuma da nga am sécurité ci yoon yi dem ak dikk yooyu bu amut leneen luy dox ngant nit ki ci julli ji ajjuma moo tax lu mat a bàyyi xel la lu mat a yittewoo la yonent bi alayhi salaatu wassalaam Seydina Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu nee na mas naa nemmiku nekkat am na ci gaa yi ndekete ñoo xam ne ajjuma moom farataaluñ ko dañ koy wuute nu mu leen neexee nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ca wax ju doy waar wax leen ne leen seen jëf ji de tax na ba doon naa xalaat sax ne damay wut waaye wutal ko fii mu wutuma ci julli gi ma dem ca quartier yaag koñ ya nga xam ne ña fa nekk ñu bari duñ faral di julli si àjjuma tam war leen ma taal seen kër yi ci seen kaw ku xam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yërmande jim feese ak ñeewante gu kawe gi mu am ci jaami yàlla yëpp rawatina xeetam wi lu ko yóbbee mu dem bay xalaata lakk ay xëri nit ci seen kaw loola loolu rëy la lu màgg la loo xam ne day wane dayoo bu kawe bi nga xam ne moom la am Seydina Abdullah ibn Omar ak Seydina Abu Hurayra radiallahu anhuma ñoom it nettali nañ ne déggal nañ seen bopp yonente bi alayhi salatu wasalaam taxaw ca kaw min baram ba wax ne am na ñoo xam ne dañuy sàggane ajjuma nu mu leen neex lañ koy wuutee te duñu am benn ngànt mu ne ñooñee nañ xam ne loolee ñuy def buñ ko bawut suñ boroom dana tëj seeni xol ba ak waare du ci dugg seeni xol bokk ci xol yi dee bu ëllëgee wala yasbillah ci ñiy mujj sawara la ñu bokk yi waaye noonu nga xam ne noonu la ajjuma doone farata it am dayo boobu mu am tax na mu am ay teggin ak i melokaan yoo xam ne itam dañuy bëgg nit ki di ko sàmmonteel buy dem di ko julli ji ndax doonul loo xam ne da nga naan rek farata la kon danaa ko defi nu ma ko defee baax na anam gu ma mën a demee baax na jëf ji rek ci am solo déedéet l'islam jëpp jëf jum digle rek ak jum mën a doon da cay diglewaale itam aw defin yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon na ne sun boroom dafa bëgg lépp lu ab jaam di def mu rafetal ko lépp daal ne ren di sax boo leen koy def na ngeen rafetal rendin wi daal di wax ne jumtukaay ba ngeen di jëfandikoo ngir rendi muy paaka ba wala lu mën a doon na ngeen ko nàmm ba mu ñaw te itam na ngeen gaawal la ngeen di def loolu mooy rafetalin wax fii ci ajjuma nag yonente bi alayhi salatu wasalaam Seydina Salman al Farisi radiallahu anhu nettali nañu waxi yonente bi alayhi salatu wasalaam joo xam ne tënk na lu bari ci teggin yi nga xam ne nit ki war na koy sàmmonteel buy julli ajjuma dafa waxoon ne yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na bisub ajjuma ku sangu jàpp ba laab bu amee lat ko lañ wala lu mën a neexal xet gi génne ci moom mu laal ko waxtu yu jot mu dem julli ji ba mu yeggee ci jullikaay ba it fa sappee yam rek mu toog foofee du xat-xatloo du fekk ñaar ñu sësaloo mu ñëw di potoxlu seen diggante di leen jéem a teqale ngir bëgg a toog seen diggante du nekkee indi benn jafe-jafe ca sàppe yam fekk ñu toog ba noppi mu julli lam mën a julli ci ay naafilaam bu noppee toog xaar saa yu imam génnee mu daal di noppi xerawlu teewlu xutba ba ak la ca aju bañ a waxati bañ a yëngutooti bañ a jëfati dara nee na loolu képp ku ko def sàmmontee ko ak noonu yi ajjuma ja ba ajjuma ji del siwaat lépp loo fi def ci ay bàkkaar yu ndaw sunu borom dala koy jéggal tabaraka wa taala loolu kon wane na ne am nay teggin yu mat a sàmm waaye wane na itam ne teggin yi bu ko nit ki sàmmee itam am na lu rëy lu mu koy jëlal diggam ak boromam doonul luñ ko digal noonu rek bokk yi waaye nag noonu la amee ay njuumte yoo xam ne léeg-léeg ñu di ko faral di def tam aju ci julli àjjuma am na yu aju ci jëmmi julli gi ak nañ koy defee am na yu aju ci lu génn julli gi waaye ci julli gi la aju ba tey la ca jëkk mooy ba fii ñu koy waxee ci réew mi bari na ay dëkk yoo xam ne boo fa demee duñ julli ajjuma ndax jàpp nañ ne ajjuma waru leen te moo ne buñ delloo ci li borom xam-xam yi jàngale ajjuma war na leen ndax bépp dëkk boo xam ne ay jullite nga fa dëkk
mbooloom jullit nekk fa ay muskàllaf yoo xam ne mën nañoo taxawu dëkk ba ca la munta ñàkk dëkk boobee julli ajjuma war na leen doonul ne faw da ngay mën a tabax jàkka ju mel nii mel naa mooy tax nga doog a mën a julli ajjuma wala déedéet yooyu yëpp du ci ay sart mbooloo bu xasee dëkk ci dëkkub jullit mbooloo moo xam ne ay muskàllaf bari goo xam ne ñenn ci borom xam ne daañu ko tënk ci ñeen fukki muskàllaf ñoo xam ne rek dëkk ba lu fa xew mën nañoo taxawu ko ñooñu julli ajjuma war na leen buñ ko defee war na leen buñ ko defut tam mi ngi ci seenu los loolu bokk yi lu ma ta bàyyi xel la ñaareel bi ci biir julli gi it ñu bari ci ñun lii yonente bi alayhi salaatu salaam wax léegi te mooy bu imaam tàmbalee xutba nga noppi xerawlu ñu bari ci ñun biir xutba bi imaam ak bitti xutba ba lañ yamale seen yitte duñ ko dog dañuy wax nu mu leen neexe di jëfe nu mu leen neexe loolu bokk yi ci njuumte yi gën a rëy la bokk ci julli àjjuma ndax li la tax a jóg mooy wut si tuyaaba yàlla lii moom mooy li gën a gaaw ci xañ la ko Seydina Abu Hurayra radiallahu anhu dafa nettal ne yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na ci julli àjjuma boo dendeeg nit imaam di xutba kooka di wax yow nga ne ko noppil rek noppil ga nga ko wax rek boo ko defee boobaa def nga loo wurta def daa di wax ne te képp ku def ci julli ajjuma loo wurta def boo jullee ba julli ga mel na lu baax it yoolu ajjuma su borom da ko jox loolu bokk yi lu mat a bàyyi xel lu mat a waggar la ndax nit dagg ay yitteem jóg dox ay distance toggoo ab coona ba ñëw ci barab jenn jëf ju ndaw ju ñàkk solo joo xam ne amul benn solo di la ko yàqal loolu muskàllaf mu nekk war na ko wattandiku war na ko moytu te nag day mel ne am na ñooñ xaj na dañoo gëmut ne loolu noonu ñu ko waxee dañoo gëmut ne noonu la demee loolu moom ku ko gëmut jërul ngay julli àjjuma ndax ki ñu wax ndigalul julli àjjuma moo ñu ko wax kenn nit ki la muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te moom lu mu wax lu wér la waxuñu dara loo xam ne dañuy xupp rek ngir xuppuñu lépp lu mu ñu wax luñ gisagut tey lim ñu wax te ñu jot koo gis war naa mën a tax ñu dëggal ko ndax lépp lu mu ñu wax te gisaguñ ko tey it mooy luy xew ëllëg insha allah taala bis dana ñëw ñun ñëpp daañu ci tegandoo suñu bët kon moo tax lu mat a bàyyi xel la waaye nañ bàyyi xel ne borom xam-xam yi dañoo yegg sax ci ne bu ilimaan tàmbalee di xutba waxuñ sax wax waaye bépp yëngutu bu mën a jur kaddu mën a tànqal ki nga dendal atte wax la yor ba ci sax ab téléphone booy taalaka fay mu am benn bruit bu muy def wala lenn loo yëngal muy tànqal ki nga dendal loola ci atte wax la bokk mën naa xañ nit ci tuyaabay ajjuma waaye itam bokk na ci njuumte yooyu ñuy faral def ñu bari ci ñun bu ñuy julli ji dañuy ànd ak ay gone di dem ci jullikaay yi ajjuma yi loolu bokk yi xëy na ñu koy def lu baax lañ ci jublu xaj na ngir bëgg a tàmmal gone gi jàkka ak yu ni mel waaye loolu lépp dafa laaj rek lépp lu ñuy def ñu diglu ci ki yàlla yónni woon ci ñun lan la ñu wax yonente bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne jàkka yi na ngeen koy soril seeni gone na ngeen koy soril itam ñi yàlla dogal seeni xel nëx ak yeneen yu mu tudd bokk na ca na ngeen koy soreel seeni njaay bu kenn di dem ci jàkka di fa jaayaka weccee konte ka jaayante dara yëgle lu réer na ngeen koy wattandi koy def ci jàkk yooyu yëpp ci yim tere woon ci jàkk la bokk kon ku bëgg a tàmmal gone julli man nga koy tàmmalee ca kër ga boo waxtu julli jotee boo dee jullee ca kër ga nga digal ko mu julli nañ la ko waxe woon wala nga ànd ak moom julli waaye nag bu dee ajjuma ji moom nga bàyyi ba mate ko rek bokk yi bokk na ci njuumte yooyu it ñu bari ci ñun bu ilimaan taxawee ci xutba bi xutba bu jëkk ba yegg suuf diggante boobu mu war a jógaat ñëw ci xutba bu ñaareel ñu bari ci ñun bu jógaatee da ngay gis dañu daal di raay seeni loxo seeni kanam ne amin day mel ne dañuy jàpp ne diggante boobu ilimaan day ñaan fekk diggante boobu ilimaan ñaanut diggante boobu ilimaan day noppaloo ndiir soosu muy toog ndiir la soo xam ne dañ koo wax mu toog ci ngir dallu tuuti jógaat mën a ñëw ci xutba ñaareel bi yow mi nga xam ne nag yow yaay ki toog ci jàkka ji yow dañ laa digal ci diggante boobu yow nga ñaan yow waaye foofa boo dee ñaan itam yow ndax bokk na ci barab yi nga xam ne yaakaar nañ ci ku ci ñaan yàlla suñu borom nangul la ko booy ñaan
sag ñaan yamale ko ci sa bopp bul wax lu kenn yi dégg bul wax itam luy tànqal kenn bal sax suppuñ fa sax boo fay ñaan yow miy ñaan ngay tàllal say loxo dañuy bëgg boo fay ñaan li ngay ñaan yàllu ko rek ci sam xel sa digg ak sa borom bul tàllal sa loxo bul def dara bu mujj bi muy njuumte loo xam ne mooy li ñu baree bari ci ñun di def te mooy ñoo xam ne buñ jógee di julli ji danañ toggoo coono yu bari waaye dañuy ñëw ba jub jumaa ja wala ñu yegg si ba ca jumaa ja fañ war a jullee duñ fa yegg ci yeneen i barab la ñuy yem jullee fa te amuñ ngànt lu leen fa may ñu mën faa jullee loolu bokk yi moom bu ko nit ki defee duñ ne sax du am tuyaabay ajjuma yam ci waaye julli gi daa baaxut moom buñ noppee bu déggee jeneen jumaa joo xam ne ña ngay julli ñoom te noppeeguñ daa war a gaaw daw dem ca jumaa joojee julli fa ajjuma ngir mu mën a am ajjuma ndax moom daa amagut ajjuma julleegu ko ajjuma jumaa ji lañ koy jullee mooy barabam boroom xam-xam yi dañ naan la bépp barab boo xam ne nit waru faa dugg lu may ndigal moo ko fa war a tax a dugg mooy fu ñu tëjëke tijji la wala fu ñuy jox nit sañ-sañu mu dugg fa wala moo war a tax mu waru faa dugg muy kër muy ab place muy lu mën a doon barab yooyu sañee su fa jullee ajjuma lay tax nga sañ faa jullee ajjuma mooy sàppe yi fees jàkka ja ba génn ko jokkaloo ba yegg ca barab booba sàppe yi moom bu xasee jokkaloo bu doon jokkaloo fii bay génn dëkk bi it fu mu neex nit mën na faa fu mu toll mën na faa sof julli fa te booba ajjumaam dana baax bokk yi kon yii yenn la ci ay mbir yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la yu mat a waggar la ba bu ñuy jëf suñuy jëf mën a dëppoog ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale woon ñu mën cee yaakaar suñu borom nangu ko mën cee yaakaar itam tuyaabam ëllëg ñuy ñaan suñu borom ci mbaaxam ak laabiram ak yiwam mu taw feexal ñu ba jamono ju nekk ñu teg suñu tànk fi bëgg ñu teg ko fa tey dëppoog ngërëmam di ko ñaan may ñu yiw àdduna ak yiw àlaaxira sàmmal ñu sunu ngëm defal ñu tawfeex suñu mbir yëpp may ñu mujj gu rafet te defal ñu jàmm ci réew mi tasaare ko itam ci réew yi jullit alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bil haqq wa salaamun ala man la nabiyya ba'dah ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun ثمة أخطاء ومخالفات يقترفها الكثير منا ومنها إهمال كثير من قرى السنغال إقامة الجمعة مع الوجوب الكلام أثناء الخطبة وعن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت وفي حديث آخر ومن لغى فلا جمعة له وكذلك كل حركة مصوتة فهي في حكم الكلام مرافقة الصبيان إلى المساجد ورد في الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال جنبوا مساجدكم صبيانكم التأمين على الدعوة المزعومة بين الخطبة في حين أن الإمام هنا في استراحة لا دعاء الصلاة في غير محل الجمعة اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم يغفر الله أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul